cérémonie de lancement. Nit ci diga ay carte dina en tout cas banque yi ay carte xam ni carte bancaire dafa am propriété yi dafa am lu jëriñ yu bari mu leen di andi sooy dem di jënd seen grande surface sooy dem ci gàtt yi loolu moom ñi ñëpp yaakaar na loolu rek mooy njëriñu carte te carte soo ko yore dafa mel ni yaa ngi yore calfa porte monnaie ko mu ngi yoroon ci loolu ndax dina la permettre foo mën si nekk yaa ngi accès mu accès ci sa compte. Ñoo ngi doon wax sànq ne que dañ war a yokk communication bi moo war a démarche bii am dañ koy continuer nag ndax benn chronogramme la benn programme bi ñuy doxal banque yi ànd ci ak waa Jim Imora ñoom ñoo maanaam wërngal couvrir Afrique dëlbal si yëpp yi au moins ñu juróom-ñetti dëkk yi ko bokk. Donc dina tax tey bu ñu digoon Sénégal dem Côte d'Ivoire jël carton boobu retiré si benn agam téeméer lay fay. Su demee fay si benn commerçant du fay dara. Sénégal fii tey boo yoroon sa carte nga dem jënd benn portable dama ko waxee nii rek lu ma misaal boo fayee ak sa carte doo fay dara. Donc dina wàññi looy risque di yore sa carte sa xaalis di wër dina baax pour commerçant bi tamit bi nga xamee ne tey bu nit ñëwee jënd ak carton xaalis ba day dem directement ci bancaire. Donc loolu yëpp ay avantage la yu muy jox ay ngëneel yu muy jox commerçant bi ak yu muy jox ci client banque.